asalaamaaleykum wa rahmatullah dellu siwaat seen émission laaj ak tontu imaam ci ba tey ci actualité kii benn jigéen la dafa def bàkkaar boo xam ne nii dafa des ci xelam daal sonal ko loolu nee na dafa am bés mu def avortement daal waaw léegi nag nee na ndax julli yeeg ñaan yeeg yooyu doy na pour yàlla jéggal ko daal. waaw nee na dafa mës waaw. kii ba daal di def avortement. ba jële ci ëmb def avortement yàq biir bi waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay jaajëfal baax waaw ndaw sii de li mu wax lu garaaw la. mooy benn moom nangu ne na ab fokkat la woon maanaam da doon njaaloo yemu ci ba faf jël ëmb. yemul ci jël ëmb mu yàq ëmb ba tuur ko allahu akbar lim tegale bare na bàkkaar yu diis gan la yenu yàlla na ko yàlla jéggal waaye daal na xam ne lu garaaw la wéetu ji nag léegi lu bare la ci jamono bu dee fo moomu muy def léegi fo mi dafa jéggi dayoo su dee ëmb moom léegi dafa late jigéen ëmb sax nekkatul gàcce léegi te amoo jëkkër su dee yàq biir kazalika léegi dafa fees dell ci dëkk bi waaye gis nga loolu li ma waxoon sànq ci émission bi rek walaw ajabaka kasratul xabis waaw lu bon lu mu bari lu mu la yéem du tax mu baax na tuub dellu ci yàlla xëy na yàlla jéggal ko yàlla rek a xam waaye du ñu wax ne yàlla dana la jéggal foofa palaasu yàlla la waaye na tuub te dellu ci yàlla xëy na yàlla dana ko jéggal bu tuub ga sellee ndax yàlla mooy jéggalaakoon bi waaye daal na xam ne njaaloo lu bona la na xam ne yàq ëmb lu bona la ndax faat bakkan la faat bakkan la imaginer ñaari bàkkaar yi nga war a jàkkaarloo yàlla def ko ku ci fo ba ëmb assumer say responsabilité nga sauver xale bi waaye yow def bàkkaar ba noppi boole war ca faat bakkanu jàmbur loolu as góor attunu ko julleem yeeg kooram yi nag na continuer di ko def parce que looloo ko def jullit loolu jotewul dara ak bàkkaar bi mais bàkkaar bi moom na tuub à part tuub gu sell na gu dëggu te tuub ga mooy leen mooy buddeeku ci mbon gi mu nekk na ci génn ba pare na rëccu li taxoon mu def ko yéene na dootu ko defati ñett yi daal bu ko defee insha allahu taala yàlla mën na ko jéggal wax dëgg yàlla na ko ci yàlla génne salaamu aleykum wa rahmatullah